mbokku internet yu ñuy bàyyi xel fii ci Mak TV Sénégal tey nag ñu ngi fii ci école primaire bu Ortesen bu nekk fii ci commune bu Hann Bel-Air tey nag dañoo ñëw ngir teewe li nga xamante ni moom moo di Mardi Gras xale. yoo ndeysaan aleykum gan ñoo na ne ko bismillah di yoo kon teranga la ndeysaan maa ngi lay fay bu baax maa ngi sant yàlla macha allah. waaw tey dañuy organiser Mardi Gras comme on a l'habitude de le faire annuellement chaque année on fête Mardi Gras avec les enfants waaw histoire de jouer un peu avec nos enfants de les laisser aussi incarner d'autres personnalités qu'ils ont envie de faire ou bien d'autres personnalités qu'ils adorent ou bien qu'ils estiment. Alors on leur laisse s'habiller, se maquiller et devenir une autre personnalité. Et avec eux, nous fêtons Mardi Gras. Depuis combien de temps vous avez commencé à fêter le Mardi Gras? Depuis que Horta, donc nous sommes une structure qui rassemble donc le préscolaire et l'élémentaire. Nous fêtons Mardi Gras depuis le préscolaire et aussi ici à l'élémentaire chaque année. Nous vous remercions. Merci de votre déplacement aussi. noo def. maa ngi fi aw sëy waaw maa ngi solo cosaan waaw man duma tukkuleer de. nga jël cosaanu tukkuleer. ah daf maa neex waaw. ban classe ngay def. C2. noo gisee Mardi Gras bi. neex na torop waaw. lan ngay wax sa mbokk xale yi. xale yi loo leen di wax. di wax ñu jàng bu baax ndax ñu jël premier ci concours yi ñu bokk ci 3 premiers yi. maa ngi fi jàmm kay waaw defal ko waa Ortu ndax Ortu moom dañoo mën a jàngale kon bu Mardi Gras jotee doo def lu ndaw da ngay def lu tëb waaw. man Mati laa tudd waaw xanaa def ko yëre mag rek duma may xale yi dara xanaa la ñu góorgóorlu jàng te fas yéene jàppale seeni yaay ndax yaay dafa sonn ki la ëmb juróom-ñeenti weer boo màggee danga ko war a fay te na leen jàng waa Ortu ndax jàng mooy sagu xale jàng la xale war a def boo màggee jàppale sa yaay. man Ndeye Coumba Fall. waaw. tey loo sant nii. man Yéra Baye Fall. léegi nga takk sëñ Fall xanaa taalibe sëñ Fall nga. Piip. Bato Jaw. tey loo sañse nii. li nga sañse lan la. robu may yaay. robu. noo tudd. Khady. Gueye. tey lan nga sañse nii. mariage. monsieur Adama. man ama monsieur. da nga sañse nii rek. ban classe ngay def. C2. tey lan ngay conseil xale yi nga xam te ñu ngi jàngee fi Ortesen.
ñu jàng rek jël première ku nekk am bagam.